mais gars yi maa ngi leen di bëggee bu baax a baax di leen nuyu maa ngi leen di bëggee di wax jaa ngeen jëf Kirène avec Orange ah loo leen wax fu ñu jëm yoole yoole est-ce que Guédiawaye dinañ yoole ay sa digg ñu dem Why let mama sit
merci beaucoup. Merci beaucoup. jaa ngeen jëf waa Guédiawaye kontaan naa lool Foxy bëgg naa leen bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax sama xol sedd na ci yéen jaa ngeen jëf merci beaucoup. Pour les 10 ans de Kirène avec Orange, Momo Dieng donne aussi des cadeaux. Tous les artistes sont en train de donner des cadeaux. Fais un choix. Allez, vous dites que vous Waouh, allez, allez, vous merci Momo. Merci d'être passé. Kirène avec Orange vous remercie. Merci beaucoup. Anniversaire du Merna wala Neexu. Merna wala Neexu. Merna de ah. Même si Sidi Diop léegi wala.